asalaamaaleykum professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. ñu ngi nuyu itam ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi di sama xalaat TV tey nag dañuy ñëw ci njariñu xorom. xorom mel na am semaine dernière. waaw dañ ci suukar. semaine bii dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy xorom. xorom comme xorom nag lépp presque lu ñuy lekk day am xorom am na ñuy tere xorom mais comme ni nga waxee dañuy feebar si léegi professeur bëggoon xam xorom moom lan la ñuy jariñ ñun suñu wér-gu-yaram ba tax ñu war koo lekk. ak ndax lekk ko baax nag baaxut. waaw mais baax na Pape parce que chaque jour ñu lekk xorom. chaque jour ñu lekk xorom kon gis nga ni baax na ci ñun. parce que xorom am na magnésium am na calcium am na potassium. donc dafa nekk loo xamante ni day jouer ci wér-gu-yaramu doomu aadama. waaw parce que ku ko du lekk rek moom bu yàggee mën nga am problème donc ki ñu koy bàyyiloo nag toujours mooy ki feebar. toujours il faut ñu xam loolu. mais ñi nekk amul koo xam ni yaa ngi Sénégal gi wala yaa ngi ci àddina bi di lekk te li ngay lekk amul xorom même bu dee benn yoon la sax mais dina am xorom donc kon da ngay gis ni baax na ci parce que day favoriser li ñuy wax santé des os maanaam yax yi ci boppam xorom am na lu mu ci liggéey bu ñuy wax santé des dents aussi xorom am na lu mu ci joué xorom aussi day éviter nit ki di am yenn déshydratation yu metti yi mën na ko éviter te xorom lay dimbali nit ki ci la digestion pour mu mën di gérer ak yu demee noonu xorom da ci baax nit dina toll foo xam ne sax parfois Pape day xëyal xorom naan est-ce que xam nga ci loolu waaw mag ñi daan nañ def noonu am na yenn xeetu feebar yoo xam ne wala yenn xeetu biir yoo xam ne lu ndax saf xorom ngay xorom bi ci bopp nga xóoyal naan donc da ngay gis ni kon baax na ci doomu aadama day développer ci ay muscle baax na ci ay muscle da koy normaliser ba mu normal ñi nga xamante ni dañuy amee ay impulsion ba xeram baax na ci ñoom ñi nga xamante ni dañuy am seen yaram bi du équilibré xorom da koy équilibré parfois donc da ciy baax donc xorom dafa bëri loo xamante ni ci wàllu wér-gu-yaram da ciy contribuer da ciy participer léegi nag yow bu fekkee da nga koy ñàkkal xorom donte da nga koy ñàkkal solo donte njëgam yomb na mais nit ki lu mu lekk da xorom da ci am parce que ferñeent yi mu am sunu organe sunu wér-gu-yaram daf koy soxla lu bari organisme daf koy soxla noonu loolu moo tax xanaa may gis ay documentaire ay bëy di yéeg ci ay montagne di mar ay xeer ak yu demee noonu waaw ci benn documentaire moom seetaan bëy bi dama yéeg ci boo xamante ni kéwul àll yi mel ni bëy la mais fi mu yéeg buy daan di dee waa ji ne leen la fay def muy day xeer bi dafa am ay xorom bi fay nekk mu ne loolu kese dafay uti ñax bi am na ko ci suuf mais xorom bi da koy soxla quoi yéeg foofu di ko mar te bu daanoo nga dee day dee non xorom bi da ko soxla même boo gisee médecin bi sax même bu nit ki feebaree sax du ko bàyyi loo xorom koy wàññi waaw da koy wàññi wala mën na bu ko ci reer à partir de 18 heures exemple xorom guddi bu koy utiliser mais duñ la bàyyil xorom carrément léegi suba gi da nga ciy lekk li ngay ndékki mën na am xorom li ngay añee mën na am xorom mais bu ci reer léegi bu fekkee ko amee tension la exemple à 18 heures ñun la lu mu gàtt fii ba 18 heures bu 18 heures xasee jot rek bu lekkati lu am xorom moo tax nga gis parfois ñi amee tension am na ci ñoo xam ne bu ñu bëggee lekk lu am xorom 5 heures nañuy reer comprendre léegi bu fekkee 5 heures boobu 16 heures boobu 17 heures boobu mën nañoo lekk lu am xorom mais su ko paasee du ñu lekkaat lu am xorom léegi bu fekkee nag paase na ko jëm guddi gi nga bëgg a reer fonde bi ngay naan du am xorom wala salade bi ngay lekk wala yooyu moom dootul am xorom mais du tee li ngay lekk at dina am xorom mais da nga koy wàññi. loolu yaakaar naa leer na ko. ok ñu xam ne xorom lu baax. baax na de. c'est très important. kon professeur ñu ngi lay remercier bu baax a baax. merci jërëjëf jox rendez-vous ñi ñuy suivre vidéo bi di ñëw nga xam mooy nekk dernière vidéo de la semaine nga xam ne dinañ ñëw incha allah rabbi ci rubrique économique. voilà bu ñu yoree xaalis bëgg a investir ñu bëgg a dugg ci mbay. ban produit ban gàncax nga ñuy recommandé boo xam ne moom dinañ ci mën a am koom. voilà kon bu vidéo bi di ñëw incha allah. merci.